bismillah. Asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaare di leen ndokkeel ci weer wu tëdd wi ñu nekk di sahru ramadan la si unsila fii alquran weer yi nga xam ne ci la borom subhanahu wa taala wàccee alquran al karim muy weer woo xam ne weer wu tëdd la wu mag woo xam ni naka jëkk wàccuwaay bu rëy lu mas a am ci ummatul islam yëpp ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla wàccee ci moom mboolem xeeti ibaadaat yooyu yëpp doxoon na ko wàccuwaay bu rëy ndax daan wax ni yow jara fonk la moom yonent bi ndax fukki fan yu njëkk yi yërmande yàlla da ciy sotteeku ci guddi yi ak ci bëccëg yi fukki fan yi ci digg bi malaaka yi dañuy wër asamaan si di wax ni kuy sàkku jéggalu yàlla yàlla jéggal la kon fukki fan yooyu maxfira la yàlla da ci jéggal jaam ñi fukki fan yu mujj nag buñ ko waree ba dem ba ci fukki fan yu mujj yooyu yàlla day goral nit ñi sawara mboolem ñi nga xam ne fekk na leen ñu nekk ci koor goo xam ne am na wàccuwaay bañ ko war a jox mën na sëpp yàlla suñu borom dañ ci goral ci sawara mooy wax malaaka yi ni leen diw sàngam meeg diw sàngam ma di kat bis na ko tey dootuma lakkati mukk seen yaram ci sawara lu ñu def rek neex na ma dootuñu def di mukk lu leen di yóbbu sawara kon weeru koor bu yemoon ci loolu képp war naa tax ñëpp jox ko yitti ju kawe lool ndax loolu yombut weer woo xam ne ñett yooyu yëpp daje na ci yombut ndax yërmande yàlla daj na àdduna bépp bu ko fa wàccee woon rek maanaam daj na àdduna ñëpp mën nañ cee doxee mucc ndax day dugg ci fay merum yàlla kon mën nañoo jàpp ne mbooleem réew yi tàkk ci àdduna bépp di réew yu jullit yooyu te ay jafe-jafe seeni diggante waral ko wala ak ñàkk déggoo bu fekkee ni weer wi dikk na ci ñu wooree ko ni ñu ko war a wooree ñaan yàlla mën na ko fa jëlee ndax loolu lépp ci war lay doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax ne nii isa jaa ramadan futihat abwaaba jannati wa xuliqa abwaaba naar wa fusidati sayaatin wax ni bu weeru koor dikkee rek yàlla day ubbi bunti àjjana yëpp day tëjlu bunti sawara yi day ubbi bunti àjjana yëpp wala ku ci faatu it xel day dal ci yow ndax day fekk borom subhanahu wa taala wax malaaka yi leen bunti sawar juróom-ñaari bunti sawar yëpp di jahannama lasa muttuma sahil jahim saxara hawiya juróom-ñaari bunti sawar yëpp suñu borom daal di wax ni nañ ko tëj daal di wax ni ngeen ubbi it bunti àjjana yëpp daal di jéngalu seytaane iblis mi nga xam ne mooy yàqal nit ñi ci yërmande yàlla ci weer wi suñu borom di koy jéngalu ñu jéng ko ba du mënate yàq dara kon weeru koor képp koo xam ne am nga ci dara loo xamante ni day dox sa diggante sa borom rek sa bakkan la ak bànneex boo xam ne yaa ko yëg mu ànd ak yow te mënu taqale ko moom waaye seytaane moom mënu ci yàqal kenn bu ñu dugg weeru rek suñu borom subhanahu wa taala di ko jéngalu ba keroog weer wi jeex kon nag weer wu màgg la wu tedd waaye nag nan lañ ci jariñoo it lu jar a xam la ndax weer la woo xam ni bu ci defee benn danañ ko fulal ab lim bu bëree waaye bu fekkee nit ki da cee def benn ñaawteef it noonu lañ koy fule yàlla da cee bañ lool ku ko ci may ni mu bëggee ku ko ci jaamu noonu la bañee ku ko ci may te weer woo xam ni weeru defaru la ku ci yàqu yaakaar na defaru dootu li yambati kon war nañ ko bàyyi xel bu baax a baax ci waajal ko ak di ko jox wàccuwaay bu mag ci jàng alquranul karim di ci jàng xasida di ci tudd yàlla ci anam yëpp naa jàng xasida googu it bu mayee alquranul karim lépp nga ci biir kon moom it di ko bëri di jàng ci weeru tedd yi it lu am solo la kon nañ ko bàyyi xel bu baax
weer la woo xamante ni bii it woor la ci yàlla digle moo ci njëkk fexe ba maanaam doo ci lekk doo ci naan loolu mooy la ci jiitu doo ci lekk doo ci naan doo ci booloo ak sa soxna ba ca des it da ca des moom it koor la àndal donte it am na ci loo xamante ni du yàq yoolu koor waaye du yàq jëmmi koor gi moom ci boppam lu mel ne wax ju ñaaw moom lu mel ne sàcc mel ne yu mel noonu yëpp amu ci benn boo xamante ni moom mën nañoo wax ne da yàq koor waaye nag dana tax nit ki woor ba ngoon jot te du ci am genn fay yàlla du ko ci fay dara te loolu nag ëpp naa def ñàkk a lekk ak ñàkk naan ni mu méttee ñàkk a lekk ak ñàkk naan ni mu méttee de képp koo xam ne yan nga ko def ba ngoon jot def ko lu mat weer nga xëy suba lépp nga màbb ko ci ay wax ju ñaaw wala ay jëf yoo xamante ni bii dëppoo ak yoon loolu moom ëpp naa def kon nañ ko bàyyi xel baax bu dee ci góor ñi moom seenu koor li ñu leen ciy tere rek mooy loolu mooy lekk ak naan ak jaxasoo seeni soxna moo tax bëccëgu weeru koor dañ ciy tere sax koo xam ni da ciy wéet ak soxnaam donte jaxasoo ak moom waaye wéet ak soxnaam da nga ci tere ndax mën naa wéet ak soxnaam ba lenn génn ci moom te boobaa kooram da yàqu kon loolu sabab la jëf ji nag moom bu ko nit ki defee te tey ko jot ak soxnaam ci bëccëgu weeru koor moom faw day kafaara nag ci ñetti anam rek lañ ko defee mooy nga leeral juróom benn fukki miskin kenn ku nekk nga jox ko mudd nag mooy ñaari loxo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu di ko fees jël ak àndaar maanaam aku ñam loolu la ñuy wax mudd da nga ko leeral juróom benn fukki miskin bu ko defee nag jàpp ni kon da nga ko woor ba noppi leeral juróom benn fukki miskin ba ca desit mooy nga woor wala nga woor ñaari weer yoo xam ne dafa toftaloo nga jël ñaari weer yoo xam ne dafa toftaloo nga woor ko te doo ci dog boo ci dogee benn yoon rek donte wooroon nga lu mat juróom fukki fan waaye nga dog ci benn yoon rek maanaam da nga koy tàmbaliwaat ñaari weer yu toftaloo moom it kafaara lañ koy def wala ba jàmm di am nga goreel sab jàmm loolu lañ daa kafaara kon nag loolu ëpp naa def nga xam ni doo yem ci rek ci fay koor rek waaye dañ la ci defaat beneen daan bu méttee boo xam ne maanaam loolu dara jëtu ko ci àdduna képp koo xamante ni da ngaa dog ci weeru koor it muy ak njuumte muy koo xamante ni bi dafa dem xellim ndox mu naan wala mu gis dara mu lekk ko ndax tàmm gi mu tàmmoon a lekk rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni kooku moom yàlla moo ko leeral am na sax ci yeneen masab yi ñoo xam ne dañuy jàpp ni kooku du fay waaye bu dee ci masab bi ñu bokk mooy masab imam Malik moom imam Malik gën a day jàpp koor moom du ko dagg yoo xamante donte benn góoxu ndox moo dugg ci biir gémmiñam ba jàll ci bëccëgu weeru ko te raajum def ko kooka moom day continuer koor googa ba koor ga jeex bu koor ga jeexee nag moom bu ndewee ba génn koor ga mu doog a fayaat beneen bis waaye nag bakkaar du ko ci war ndax dafa juum ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ni suñu borom subhanahu wa taala jéggal ñaar yi sama xel yi mooy fàtte ak njuumte lépp lu mu fàtte jéggal na leen ko lépp loo xam dañoo juum ngir def ko it jéggal na yàlla lu ñu coppi bakkaar waaye nag koor gi moom dañ koy fay lépp loo xamante ni bii dafa jaar ci gémmiñ ba yegg ci put gi jàll loolu it moom it noonu lay demee rek bu fekkee ni moo ko tey day kafaara bu fekkee ni tey ko it waaw mu fay bu dee nag ci leneen la jaar ci bakkan wi la jaar wala mu jaar ci nopp yi ndax yooyu bën dafa ànd ak mixda bi day dugg ci biir bi day jàll foofu lu jaar ci bakkan rek mën naa dugg ci biir lu jaar ci nopp it mën naa dugg ci biir foofu nag bu fekkee dara jaar na fi ba jàll kooku mu day fay donte moo ko tey du ko faara ndax dañu jàpp ni ba tey mi ngi bàyyi xel war may weer wi ndax gimiñ moo gën a gaaw
gibiñ moo gën a gaaw ci lekk moo gën a gaaw ci naan kon nag bu fekkee ne koor da koo sonal ba mujj gi mu kii wala it mu tay ko sax yëkkati ndox jaarale ko ci bakkanam wala mu jaarale ko ci noppam mu jàll boobaa it weeru bis ba rek lay fay waaye kenn du ko kafaaraloo kenn du ko kafaaraloo waaw bu fekkee nag loo xam ne ndox moo xam ne dafa jaar ci foo xam ne baaxut a jàll ci biir boobu moom dara la ci war moo ko tey ak moo ko teyit bu ci duggee dara du ko war ndax loolu moom du jàll ci biir bi du jàll ci bàq bi lu mel ne fi nit di tuure ndox loolu lu fa jaar mënta yëgg ci mexle ba kon boobaa moom du yàq dara ci koor day góor goo xamante ni dafa dem ba nekk mag nag nga xam ne mën na tudd ak maga ko tee woor moom bu boobaa dañ koy digal mu woor asafurla mu bàyyi koor ga waaye rek bis bu set mu joxe mudd bis bu set mu joxe benn mudd ba kere koor gi yeex mudd nag boo ko nattee mi ngi tolloog liibar bis bu set dana joxe liibaru ceeb mu ne jëm ni dana joxe liibaru ceeb bis bu set ba kere koor gi yeex boobaa nag koor moom da koy daal di wàcc moom loolu mooy remplacer koor ga bu dee it suñ mbokki jigéen ñi ñoom moom seen koor dafa am loo xam ne ñoo ko bokkaleeg góor ñi mooy li ma waxoon ci lekk ak naan ak booloo yooyu ñoom képp ko ci def moom sa koor da yàqu waaye it bu fekkee ni da nga koo tey rek da ngay kafaara moom it kafaara it ni ma waxee woon rek ñaari weer yu toftaloo lañ koy fayee wala nga leel juróom benn fukki miskin wala nga goreel sab jaam ba jaam di am bu dee jigéen goo xam ni dafa tollu diggante ragal ni bu lekkut doom ji ci biiram mën naa loru boobaa moom dañ ko digal mu bàyyi koor ga waaye bu koor ga jeexee it da koy fay bu koor ga jeexee day fay mboolem bis yi nga xamante ni bii mu fekkee mu mucc day fay mboolem bis yi nga xamante ni waru ko woon ba ca desit mooy bu fekkee ni jigéen gi dafa nekk ci mbaax day gis mbaax buy gis mbaax it moom it faaw dañ koy digal mu bàyyi koor waaye mooy bu koor ga jàllee da koy fay wute julli moom ñoom li ko yàlla fonk lépp loo xamante ni bi jigéen fekk na mbaax ci jigéen julli googu du ko julli te du ko fay waaye bu dee ci koor nag moom du woor waaye bu koor ga jàllee dana ko fay mu des keneen ki mooy ki nga xam day nàmpal ragal ni kat bu fekkee ni woor na doom ji du am soow ndax loolu lépp yàlla ci xeeñam soow moom ci nit di lekk la ko borom bi subhanahu wa taala di liggéeyee moo tax nit ki bu dee jamonoy koor it mu yor doom amaana am na ñoo xam ni buñ wooree rek seen lekk gi néew gi muy néew moo tax danañ ci ragal loru wala seen doom jooju bañ ca am soow mu nampee boobaa nag bu bàyyee koor ga ngir doomam joojee moom it boobaa dana ko fay waaye moom fi mu wutee kee moom borom ëmb bi moom faaw it da koy joxe mudd bis bu set dana joxe mudd bu koy fay it bis bu set dana ko fay waaye dana joxe waat mudd dana joxe liibaru ceeb bu dee ci ku jigéen ki moom it noonu dana joxe liibaru ceeb bu dee koo xam ni it dafa gis am mbaax mi dog ci lu njëkk ñi salaatu nga xam ne booba fekk na ñu mën a woor donte sax ñaari minute la wala ñetti minute la loola dog na moom day daal di jàpp koor bis boobee bu dee ci guddi gi la dog wala ci njël gi la dog nga xam ne booba fekk na jàpp koor boo passé wut donte it bi muy dog ak fi ñu jàppee koor ñaari minute képp la wala ñetti minute wala juróomi minute boobaa it koor boobu bis boobu da koy war moom da koy war mu woor ko day war mu woor bis boobee ñàkk sangu janaba nag moom bu fekkee ne sangu gu janaba loolu moom du ci wax dara moo xam ci góor même góor gu jaxasoo na soxnaam it man te fekk na lay xew na lu njëkk lu jiitu jàpp di jot boobaa moom dañ koy digal mu woor waaw dañ koy digal mu woor donte sangu gu janaba ñàkk sangu janaba ko du yàq kooram nga waaw day def boo xëyee rek mu sangu waaye du yàq kooram nga
bu dee koo xamante ni biir yàlla da ko ci natta woon am xel mu xaw a tàqali woo sago ma ak ndafte dal ko ci koor moom it noonu la waaye bu jàllee donte lu mat fukki at la sax yoo xam ni da koo def yàlla def mu wéral ci diggante bi moom it boobaa bisi koor yëpp da koy fay moom bis yi mu bàyyee koor yëpp da koy fay. ki nga xamante ni day tukki moom it bu dee dox ba muy dox ëpp na 75 kilomètres boobaa bu ko neexee mën naa bañ a woor waaye nag boobaa da koy fay rek ndax tukki yonent bi sallallahu alayhi wasallam dara xam aw dogit la ci mbugal léegi nag moom oto yaa ngi fi nga xam ne moom boo bëggee tukki diggante fi Dakar rek daan ko mën na ñetti téeméeri kilomètres kon ëpp na diggante boobu la baax waaye mën nga koo daw ci diggante bu gàtt waaye nag kooku moom même bu fekkoon ni wóorut it du tee kenn du ko jàppee ndax loolu ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko jàngale woon rek mooy ni transport yomb yi du tax nit ki ko waaye nag bu fekkee mën nga ko woor it moo gën waaye fekkee ni nga xam nga ni jàpp nga ni day xaw a metti ci yow mën nga bàyyi bis ba waaye bu jëlee ni danga koy fay yaakaar naa loolu nag woor ko benn yoon moo gën dafa mel daal yii yenn la ci yi nga xamante ni yii mën nañ koo leeral bu dee ci koo xamante ni day socc bëccëgu weeru koor ndax soccu ci bëccëgu weeru koor moom it sopp nañ ko loolu am na sax ñoo xam ne dañuy wax ni socc ci bëccëgu weeru koor dañ koy tere ndax suñu borom dafa waxoon ni nit ñi bu ñu wooree ba bëccëg nga xam ne seen biir yi dara ni ko ci loola day indi ak xet goo xam ne mooy génnee ci seen biir gi yooyu waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ni xet googu moo gënal yàlla misk moo ko daqal mboolem xeeti parfum yooyu kon nag yàlla day bañ rek ñu ragal weeru koor ngir loolu ñu bañ a woor rek ngir yooyu waaye nag socc moom dindiw loolu sax waaw dindiw loolu moo tax ñi bañ ko socc ci bët yeneen ngir yi nga xam ne dañ koy bañ dañ koy moytu ci bëti góor ko loolu moom jotewut ak loolu dara ndax nit ki bu fekkoon da doon socc it mënta dindi loolu ci moom kon nag moom it booy socc moom dañuy bëgg nga soccoo bant bu wow bañ a soccoo bant bu tooy ndax bant bu tooy moom it saa boo soccoo bala nga doon soccoo dugg si biir mooy boobaa da ngay daal dog day yàq koor ga kon daal yii moom la ca des mooy saraxndiku dañuy bëgg nit ki xëcc ci saraxndiku bu fii waaye bu dee ci bitigu weeru koor moom dañ naan ko na ko gàttal rek ndax bu jàllee mën naa yàq koor gi mën naa jàll te bu jàllee day yàq koor ga kon daal yii daal mën nañ ko bàyyi xel ci weeru koor bu fekkee ne am nga leneen ngeen laajaat waaw